té aduna ku fi am fanuyer ak yo fatlikou li fi xew lum la defati yow la neex aduna wan nañu tax ñu war ko tek fi suuf fi ñu tok tay ji enceinte bi man nañu 1 km carré bi wër fi yépp mbolem kër yi ñu ko tabaxon ba melni nekatuñu fi waye nak bo dé xol aduna ci xumbu yi xumbu xumbu ak manifestation yi ak mbolo yi ak julli yi ak jakkay yi da ngay defé ni aduna jéxul waye ku xol armée li ni mu mel xol ñi